بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الفلك تجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وآتاكم من كل ما سألتموه لدتي la nenn jant bango ak la ca ne lépp ak la mu mën lépp ak weer wa ca topp ak ya ca aju te tàyyeeguñu xam nga booboo neex tàyyeeguñu day bay jant tàyyeegul weer tàyyeegul depuis combien de milliards d'années mu ni ma bindal leen guddi bindal leen bëccëg ndax da ngeen defe ni guddi di xandoo rek moo tax ma def ko wala da ngeen defe ni bëccëg di sabar rek moo tax ma def wa saxara lakumul fulka tajri fil bahri bi amrihi nga defe ni gaal sax dem napp jën rek a tax ni kooku xel mu gàtt la bu dee gaal gi xëy suba dem ci géej rek wuti ci jaay mu jeex foofa la yem kooku xel mu gàtt ma ci def wa saxara lakum al anhaar faqad yujadu fi nahri ma la yujadu fi lbahr yàlla nag nee na tàyyi naa wa ataakum min kulli ma saaltumuhu mais lu ngeen ma delloo nag lu ngeen ma delloo lan la problème bi posé mooy al muqaddimat pour nataïs yi ñëw parce que cause yi ñooy indi effet yi et ainsi de suite nga soog a mën génne résultat bu fekkee ni nag yow li nga ci war a def defuloo ko di tarari aaya yi rek keneen def ko ba génn ci dara rek nga ni tey du sorti فالمسألة مسألة السببية كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه يلا نينا تبدنا وسخر لكم الأنهار يلا نينا وخوما لا نيسا ñëw taxaw ci wetu dex gi naan ndox mi kaay ndox mi kaay waaye jël pot dem tànk sax ci xel mu gàtt lay bokk doye dex rek dem jël sa siwa duy ñëw ci xel mu gàtt la yam parce que balaa xel maa gudd barrage génn barrage génn bu barrage génnee kenn du joytu nawet bu amul ñu ndey sunu boor bee dara amu ba moom daal ren nawet bi waaw yàlla yemul foofu li muy def yëpp yemalewu ko ci nawet yeneen na ngi fi taxoon moom la waaja waxoon erreur boobu la Muawiya gaañe jullit yi Muawiya ibn Abi Sufyaan bi mu nekkee amirul muminin loolu la gaañe nit ñi te moo di rek dem jël ñaanu yonent bi allahumma la maani'a lima a'tayt wala mu'ti lima mana'at wala radda li qadaa'ik ñu def ko shi'aar ku ne di ko teltelee kenn defatul dara kenn defatul dara chômage bi yëpp foofu la commencé yore sa kurus rek lima atayt wala mu'ti lima mana'ta wala radda li qadaa'ika
mais lu mu firi lan la xadis bi firi allahumma yow buur bi yaakaar lu tadoo tas yaakaar la mania amul lu mën a xañ li ma aatayta la nga wërsëgale jom ak yitte loo wërsëgale jom ak yitte te mu yaakaar la teg ca lu ko mën a xañ amul wayit wala moosi amul lenn lu mën a jox li ma menace fekk nga xañ jom ja ak yitte ja wala radd amul luy dellooti ci ki nasax amul luy dellooti ci ki nasax qadaak li qadaik parce que yàlla dina bëgg a dogal mbir ci nit sax mais borom bañ a nasax tax mu bàyyi la mu doon dogal ndax ana inda zanni abdi bi waaye rek yor sëb kurus rek di jàngi aaya ki xadis jeex na ni dootoo def dara parce que aaya xadis bi jeex na mentalité yi nañ ko changer tuuti parce que lu tax yàlla di wax zalikum zannukum bi rabbikum ardaakum fa asbaxtum min alxaasirin yàlla nee na bari na lu leen toroxal te dara tegu leen ko ludul ci ngeen ma fooge new ma ci ngeen ma fooge new ma fi zalikum zannukum bi rabbikum ardaakum waxin la waxtu bu ne ak na nga ko firi mooy la Umar ibn al-Khattab tontu woon waaj ànd ak ñi mu àndal ñu jub dëkk ba ñu ni leen dëkk bi peste dafa am mu ni leen nañ wàññeeku kooku ne ko lu day ne aminal muminin di daw dogalu yàlla mun ko afirru min qadarillah ila qadarillah yàlla dogal feebar bi fii moo ko fi dogal waaye wér gëfee it yàllaa ko fa dogal kon ma jógee ci dogale yàlla bi fii dellu ca dogalu yàlla ba fële et puis c'est tout dañoo interprété waat yëpp mais ku ko bëgg a xatal noonu rek nag toog fa nga toog nag lu ci ne du demee noonu tubaab yi def ay recherche lu ne ñu def ko wut ay laboratoire sida bii lu ne ñu ngi ko cay daj mais ñun itam nañu def yitte bu ñu toll li ñu am ci ay musiba ñu seet fu ñuy jaar pour régler ko ci xool du ko indi baatu wan najmu wa shajaru yasjudaan wan najmu wa shajaru yasjudaan yàlla wax ko ba noppi ñu am est mu jeex ku ko duna bu tukki parce que wan najmu wa shajaru yasjudaan qanunu tatawur lay wax te yàlla li ci yéeme mooy xoolal aaya yi ni ma leen ko waxe waxul benn xalaqa lakum ash-shamsa wal qamara daa'ibayni waxul loolu saxara la wax tàggat na ko nag mais yéen a ci def qanunu tatawur am na ba noppi wan najmu wa shajaru yasjudaan waxuma la garab gi fii waaye planète ba ca kaw la nga ca war a def boo ko ca def rek mu am lu mu yëpp ba ci gën a yéeme du boobu énergie thermonucléaire fu mu jóge mu ngi jóge ci qul na ya naaru kuuni bardan qul na ya naaru kuuni bardan wa salaama gis nga seet moo tax tubaab yi daanu ñoom yam nañu ci bardan bi mais salaaman ci ñëwul
nucléaire lu ne ñu bëgg ay essai nucléaire bi mu yàq lu dul jeex rey lu dul jeex ci rabi géej yeeg yeneen ak yeneen ndax essai nucléaire dem ba tàngaay bi muy àndal ñu bañ mu indi jaay musiba ñu def thermonucléaire pour am lu ko seddal kon réussir nañu naar ba nekk bardan réussir nañ ko mais mu nekk salaaman nag wala problème ba nekk am la doon waaw